ku baax la daal koo xam ne ku yar xamee lu moo ko dara ci lu bon wax dëgg yàlla sama diggante bàmmeel laa xam li ma xam ci moom daal laa wax waaw jàmm rek lañ seq toujours moom ak jabaram fii lay yónni jabar muy jënd si moom ci bopp wala moom mu ñëw waaye wax dëgg yàlla xamee ma ko daal lu bon ci ak affaire caay yu nit di war a def lu nit xamal nit man xamee ma ko jàmm daal lañ seq waaw loolu la. papa mosoo nit mosul ñëw di la boole ak Demba wala mu lay kalaam. ne kenn mbelu ma moom xaw ma ko de wax dëgg am kenn koo xam ne boole na ma moom jàmm. waaw kon papa ñoo ngi lay jaajëfal. dëgg ci am dama saw waaw ba léegi ñoo ngi suñu émission gis nga Cheikh Somo xar yaay nii sama ginnaaw bëgg naa ci lool nag bëgg naa ci xam naa Demba moom bu ma fiy jógee dina ma may xar bu ma yóbbaale ba léegi ñoo ngi ci suñu émission artistes yi ci rox bi tey ñu ñëwoon fii seet si papa bi li mu wax ci Demba dégg ngeen ko kon ba léegi ñoo ngi ak suñu micro pare gunde dañuy wër ak kii kan Demba di laajte kan mooy Demba ba léegi ñoo ngi fii àllu baay ñaax peace and love moo ndax dama xam naa ne buñ ko fa déggee danaa taxaw ci wetam waaw loolu dëgg la ñoo ngi lay sant di la gërëm maman di la wax kontaan nañ trop bu baax a baax ci li nga wax ci Demba aussi tamit li nga wax ci Cheikh Somo kon waa télé bi ñoo ngi demaat ak sunu micro dajewaat ak koo xam ne xam na Demba bu baax mu wax ñu kan mooy Demba peace and love. waa bébé. oui. ma fàtte wala ma wax non xam nga duma la fàtte bàyyi loolu. mais li ma lay yëgal mooy li ma lay sant nag naa ñëw fekk nga pare ko. d'accord ok ñëw xaar pare woon. allez bonne journée. fii laay toog xaar Xaadim ba mu génn mu wax ma kan mooy Demba si suba ba léegi maa ngi koy xaar mais maa ngi koy xaar fii ba mu ñëw wax ma kan mooy Demba voilà. voilà kuy laajte Faly Ngoye ngi. waaw mais ñii du waa Somotv TV. noo ko xamee. mais yow looy def fii. ñëw rek doxantu ak sunu micro ñëw ci yow laaj la kan mooy Demba. oh bett nga ma nag dama doon xëy nii. waa gis nga. mais ci ki nga ma laaj moom damay sawar taxawaat pour wax la ci moom dara. léegi nag loolu lañ bëggoon a xam kooku mooy kan. waaw Demba d'abord damay nuyu waa Sénégal bu baax di jaajëfal waa Somotv TV parce que seen liggéey dafa rafet macha allah ñu ngi leen di seetaan partout dans le monde xam nga ñu ngi def buzz quoi nit ñu ngi leen di consommer bu baax a baax ci ki nga ma laaj nag am na fierté lool ci wax ci moom muy Demba sama xarit la sama doomu nday la sama lépp la te it nit ku baax la booy wër nit ku baax boo gisee Demba jàppal waaw man xam naa ni nit la koo xamante ni dëkkandoo la boo xamante ni am lante nag ñëpp jàmm te nit buñ koy seet foofu lañ koy seet. dëgg la moo tax Xaadim ñu ñëw fii depuis presque mën naa ni 8h ba léegi ñoo ngi toog ci sa buntu di la xaar ndax mën na ni yow yaa ñu mën a leeralal kan mooy Demba moo tax ñu doxantu ak sunu micro ñëw fii seet si la pour nga wax ñu kan mooy Demba. waaw ma wax leen kan mooy Demba dina diis ndax Demba nit la koo xamante ni bon mënoo xam kan mooy Demba parce que mën naa ni bokk na ci missionnaire yi suñu borom yónni ci kaw suuf ci sama gis-gis bu gàtt parce que nit la koo xamante ni dafa bëgg doomu aadama am fulla ci li muy def gis nga li tax mu gën ma neex mooy aar bi muy dund da cee am fulla ba kenn du ko ci yeb comprendre nga te nit loolu la ñuy wax nit lépp loo mënti jàpp fexeel ba am ci fulla ju toll ni ku la ci fekk dalay naw man de lii tax man naw ko te en plus fii mu dëkk ci gox bii day bon mu ngi sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax a baax di leen dugal ci li muy yëngu ba pare di leen ci yee di leen ci jox ay idées yoo xamante ni tey man mi di wax ak yow yenn saa yi ma jaxasoog sama soxna lool mais su ma ñëwee toog mu wax ma rek damay am solution kon kooku nit ku baax la daal nit ku baax la macha allah. dëgg la sëñ Xaadim dégg na li nga wax mais ndax ñun mën nga ñoo leeral tuuti ci Demba ci métier ban ak ban la nekk. waaw loolu tamit dinaa ci sawar mën naa ni bon ci xeetu yëngu-yëngu yi ma koy gis muy yëngu bari na parce que li olof yi di wax naan ginax su bëggee rëcc noo def mu bëri pax mooy ci lu bëri da ciy yëngu lu mel ni maçon da ciy yëngu lu mel ni aar bi tamit mu ngi ciy yëngu ci côté bu nekk parce que dama koy gis muy def loolu gars yi di wax dessin xam nga di defar ay affaire u aar di ko génne di def exposition yoo xamante ni yu doy waar yu macha allah comprendre nga
ci milieu bi muy yëngu tamit gis naa muy dajale booy yi te it li ma gën a neex ci moom mooy xale bu génnee ci moom da ngay am yar am teggin yaa ngi dégg ba pare fonk say waajur parce que ñoom boo ñëwee loolu la lay njëkk a jàngal fexeel ba fonk say waajur li la fi indi na doon sa ndigalu waajur kon kooku bon ñun boo leen di laaj ci moom dañuy sawar ci di wax ci moom quoi. mais bëggoon nañoo xam ndax depuis ngeen dëkk ak moom ba léegi mës ngeen dégg Demba ci naka su dul noonu wala ñu ñëw di ni ñi ngi àtte Demba xeex wala histoire ak yu demee ni ki noonu daal. sikki sàkk comme ñun la Demba moo dëngal lu mel nii ci aar bi wala am na fu mu jaar wala xam nga parfois artistes yi dañuy ñëw ci yow nekk ak yow ba pare dañuy rocceeku di dem feneen est-ce que loolu yow Demba mos na la def lu mel noonu wala déet. non loolu contraire bi laay wax man loolu moom mosuma ko gis mu dund ko mais mën naa ne artistes yi ñooy dund loolu noonu quoi loolu jikkoy artiste la quoi benn sax mais moom bu nekkoon koo xam ne si ne yaakaar naa ne ku gëmul boppam la kon dem na yaakaar naa fu mu jógee fa lay delluwaat mais ba léegi mu ngi gëm xam nga mu ngi jàpp te bàyyi quoi vraiment wax dëgg yàlla gisuma ci moom loo xam ne si ni vraiment affaire de wor la wala dara quoi vraiment. du ñàkk nag mën na koo defee feneen mais man li ma xam ci moom laay wax parce que ku dee ak sa bàmmeel bi ma ko xamee ak léegi musuma dégg fuñ ma ñëwee di ma atte Demba def na lii wala wax na lii. mais ñu bëggoon a xam ndax Demba am na beneen tur buñ koy woowee bu bokkul ak Demba wala déet. waaw nit ku nekk am nga surnom ku nekk am nga surnom man de xam naa ci moom Boy Dia tamit Boy Dia waaw Boy Dia. Boy Dia turu Boy Dia lan moo ko indi. waaw turu Boy Dia yaakaar naa dafa am pièce bu mu doon liggéey ñu tuddee woon ko ci Boy Dia waaw te yaakaar naa sax mu ngi daw actuellement ci net bi ñu koy wax beneen TV man maa ngi ko fay seetaan bu baax a baax. mais maa ngi bëggoon xam ndax damay dégg am ñu naan Baye Fall. waaw man mii sax tuddee naa ko tur. yéen daal kon da ngeen a jël Demba kenn ku nekk nga utal ko tur daal. waaw xam nga soo baaxee da ngay bëri tur. beneen tur bokkul ak Demba Baye Fall. très bien léegi Baye Fall boobu damay dégg Baye Fall ndax Demba Baye Fall boobu réalité la ci moom wala dafa jël Baye Fall bi rek def ko tur. Baye Fall bi réalité la ci moom. parce que xol mooy Baye Fall quoi du sax jëm mais après jëmm ji day fekk si jëmm ji rek mais xol mooy lépp quoi benn instant bi Baye Fall googu noonu lu dëgg la ci moom parce que bu ñu nee Baye Fall rek mooy nit ku dëggu maanaam nit ku baax nit ku gëm boppam li ñuy wax ci Baye Fall yëpp mu ngi ci moom alalam du ko boole kenn tey boo ñëwoon këram barki Sëriñ Bamba da ngay lekk ba suur da ngay naan ba màndi boo paree mu tegal ataay nice comprendre nga te sax mën naa ne amam demewul noonu mais day partagé. kon Baye Fall googu noonu lu sax la ci biir xolam quoi. mais man Baye Fall bi moo gën a siiw waaw fii ñaax Baye Fall lan xam. mais est-ce que Baye Fall boobu nga xam ñi ngi ko tuddee Demba moom mi ngi jëfee comme Baye Fall yi ni ñuy jëfee wala dafa jël tur bi rek mbubboo ko noonu. déedéet mbubboo boo ko déggee mooy loo xam dañ koy simmi mais moom personnel bu toogee nga xool ko di nga xam ne kii Baye Fall la Baye Fall nag du loo xam ne dañ koy wax. ay jëf la tey su ma taxawee nan la moom Baye Fall la yow boo jàkkaarloog moom di nga xam li ma lay wax dëgg la wala du dëgg parce que nit ku nekk ci sa comportement la ñuy xool xam yow ki nga doon mais man su ma ñeme woon a waat dinaa leen waatal ni leen Baye Fall la. jëkk xam kan mooy Somo. waaw Somo nit ku baax la aussi tamit day jàppale doomu aadama yi day dimbali doomu aadama yi aussi tamit xam nga surtout arti groupe yi ndaw yi nga xam ne amuñu doole xam nga. participer na seen affaire quoi vraiment xam nga dara boolewu ko nit dara du ko boole nit dara vraiment man séq naa ak moom mais wax dëgg yàlla rafet na daal nit ku baax la liggéey rek la gëm daal waaw liggéey daal la gëm liggéey la lu mu la xamee daal. liggéey la gëm ñun tamit ñu bëgg liggéey ba topp ko di wër koo xam te ne liggéey la gëm ban gis ki nga xam mooy Cheikh Somo ñu topp ci moom ànd ak moom nekk ay éléments yoo xam ne yar nañu teg ñu fam ñu war a teg sëñ bi. kontaan nañ de. maa leen gën a kontaan. ok merci amin ba léegi ñoo ngi suñu émission artistes yi ci roq bi ñu ñëwoon fii àllu Baye Ñaax seet si ki nga xam te ne mooy Demba Demba nag gaayam yi liñ wax ci moom kontaan naa ci trop liñ bëggoon am nañ ko ci interview kon ñu dellu suñu plateau ak kan kii di Demba suñu invité tey Peace and Love.
waa dem na nag sunu micro trottoir ba ñëwaat Demba ba léegi ñoo ngi ci sunu émission artistes yi ci ruq bi artistes yi ci ruq bi waa Demba dégg nga sëñ Xaadim tase na nag moom ci buntu këram lañ ko fekk taxaw nañ fa lu yàgg nag ndax rek bëgg interview boo xamante ni si nii lu net la ndax moom xam naa ni moo gën a nekk sa meilleur ami ak ñeneen ñu nekk ci mbedd bi seedeel nañ la daal lu baax a baax a baax. dëgg la waaw man bi ma gisee Xaadim dama ci am mbégte parce que da ngeen laaj nit boppam parce que maa ngi moom duñ ñaar kenn lañu parce que bëri na lu may servi sama dund lu may servi parce que kooku moment bi ñuy ànd dafa doy waar. dafa doon moment boo xamante ni nii dama xatoon dama tuuti woon dama ndawoon dama làqatu woon ci bërëb mu fekk ma fa am lu ma servi am lu ma dolli man di wax ci moom sax du ma ko mën parce que dafa fi mu doon ci man moo sori mën naa ni lenn dong lañ dul bokk yàlla daf ko may soxna may ma soxna du juum ba fanaan sama soxna du ma juum ba fanaan ci soxnaam mais leneen loo xalaat ci kaw suuf dañ koy bokk ndax amaana benn lañ daal ma ak moom duñ ñaar franchement. moo tax pour ma sori si moom dina xaw a doy waar trop mais daal sama nit la te yàlla na yàlla def liñ sumb ma ak moom yàlla na ko suñu borom mottali incha allahu rabbi waaw. mais du Demba rek leen taseel dem nañ fi ci ñu bëri ba am na benn paa boo xam ne dig na ma xar nag ndax yow Demba mais wax na qualité yu baax a baax ci yow mën naa ni kon waa Allou Baye Niakh xam nañ kat mooy Demba. waaw noonu la xam nga àdduna noonu la àdduna boo nekkee ci bërëb. saa su nekk da ngay fexe toloore ànd ak ñëpp nekk ci lenn man yàlla dafa àtte ni xëy wàcc la am ak sama biir kër gi lenn may génn ci koñ bi moo may dugal ci koñ bi loo xam ni soxla nañ ko ma war ci dara dem def ko def naa 7 ans fii ci ren kenn du musuma fi àtte xeex kenn musuma fi àtte xuloo jàmm ak salaam laa séq ak ñëpp amul meer amul gone loolu laay dund sama jabar sax am na ñoo xam ne bu ñu ko rombee ci mbedd bi dañ naan ma waaye sa raq bi romb na fi parce que lu waral loolu mooy que ñun ni ñuy dundee la dafa am ci luñ ñu yar luñ ñu teg ñun noonu la ñuy dundee defe naa ku juddoo Pikine ginnaaw raay def fa ay at màgg fa xam fa ràññee fa kon tey boo demee ba yor njaboot dafa am leneen loo xamante ni moo la war ndax kenn dootu la jàngal àdduna waaye dañ lay dolli ci àdduna looloo tax képp kuñ gis dañ koy boole kon suñu bopp rawatina milieu bi ñuy dund dafa am lu mu laaj parce que lim njëkk a soxla ci doomu aadama mooy foo dëkk na nga fexe ba ñëpp liñ la xamee nañ la koy seedeel saa su ne na doon lu correct beneen bi si topp mooy na nga doon nitu kàddu loo wax na nga ko def moo tax saa su nekk dañ koy sóoraale dañ ciy faral di penser di ci xalaat waa di xam ni daal ñoom daal wax dëgg yàlla li ñuy seedeel ñun ci ñoom la nekk daal franchement wax dëgg yàlla waaw. mais Demba Pikine ginnaaw raay boobu nga wax ndax ñoom tamit xam nañ Demba ci aar bi mu nekk nii. foofu defe naa xale yi mujjee juddu sax xam nañ ko parce que Enda dafa doonoon loo xamante ni nii lu mu doon rëy ñaari troupe ñoo fa nekkoon benn troupe bi Raba moo ko yoroon benn troupe bi Waali moo ko yoroon lépp lu ma xam ci aar moo ko def ci man ba ci lépp lu ma nekk ci kaw suuf moom mooy opté ni ma demal def li da nga ciy am expérience ma dem def ko kon mu doon loo xamante ni ñaari troupe la woon mu doonoon loo xamante ni mbooloo la woon fu ne la waaye doon jóge di fa ñëw man mi di wax ak yow nekk naa si salle ñaari at mu xaw ma lu plateau bi di saf dugal 16 génn 16 laa nekkee foofu kon nga xam ni mbooloo moom bëri woon na mais dañ ni lépp lu yàlla ni lii da nga koy continuer sa dund da nga koy def parce que ñu ma ëpp talent ñu ngi ci woon ñu ma ci jiitu ñu ngi ci ëpp ma ci xam-xam ëpp ma moyen mais tey yàlla dogal na dem nañ di def beneen liggéey mais man ba tey saa su ma xëyee lii laay dund lii laa gëm xëy na yàlla moom ci bàyyi daal moo ci bàyyi ma koy sante yàlla bu baax a baax waa di leen béggee nag waa Pikine di leen béggee bu baax a baax di leen xamal ni avec Somo rek tout est possible daal. avec Somo tout est possible comme ni nga ko waxee ba léegi ñoo ngi ci sunu émission artistes yi ci ruq bi artistes yi ci ruq bi di dimbali artistes yi nga xam ne ñi ngi seen ruq di liggéey li ñuy liggéey macha allah fa tabarakallah bëgg na nit ñi xam ko mais xamuñu fan la ñuy jaar Somotv TV nag képp ku fi jaar fii la te fii la lépp di xewee Somotv TV loo leen di ñaanal. waaw Somotv TV du ma leen ñaanal dama leen di bàyyi ak yàlla parce que li tax mooy xam nga dañ koy wax dañ ni njombar kenn du ko ñaanal gudd nopp ndax am na ko ba pare da nga koy ñaanal mucc te Somotv TV kon li ma la wax sànq dafa doon loo xamante ni point yi muy laal moo bëri te mboolem ku yeewoo ci askan bi kenn ku ci nekk am nga góom bu nekk ci yow te boo koy suivre góom boobu noonu dala koy fajal kon moom alcool la boo xamante ni dafa yittewoo ki nga xamante ni nii dafa am góom ngir mu fajal ko kon képp ku am góom soo ko yéeg ak soo ko yégul doon na ki lay faj te da lay faj force nag waaw kon doon na loo xam ne ñun dañ koy bégee et puis dañ koy dund